Yacine. Coach Mo qui va se faire accompagner par Coach Coach. Je vous demande de l'applaudir s'il vous plaît. Applaudissez le Coach Mo s'il vous plaît. Mo de Mo Fitness Club, l'initiateur de cet événement sportif et culturel, c'est bien lui. Cheer, Fatou, Au fils de la Sonasse. Toubab Daphné, Toubab Daphné, Didier c'est bon. Toubab Daphné, est-ce que pas même pour le gouvernement? Est-ce que pas même pour le gouvernement? Mon Fitness, Anawa Las Palmas, Anawa Las Palmas. Alors, Mo Fitness, Fatou, Jackson, oui, permets-moi de demander une chose. allez vas-y. À l'équipe de Mo Fitness Club, je vous redemande. Oui, Les autres teams ont fait leur démonstration, ils ont montré de quoi ils étaient capables. oui. Mais n'oublions pas, ils sont venus à répondre à notre invitation. Alors c'est à nous de leur montrer ce que nous savons faire. Je vous fais confiance. Et je pense que Las Palmas kontaan ngeen ci seen doom ji nii. Tâchez loolu. Las Palmas kontaan ngeen ci seen doom ji nii. Xam nga tubaab lu mu wax. Tubaab daf ne pour considérer qu'une considération est considérablement considérée, on doit considérer considérablement le considérateur considéré. Le gars, il a la tête rasée, mais pleine à l'intérieur. Poser, oser, s'imposer, donner de l'ambiance, quelque chose qui est inné chez lui. Du temps du combat, mon fitness! Yeah! Alors là, on vous cède la place parce qu'apparemment, ce sont les qualifiés qui sont sur scène. Allez les gars, on va en place. Nickel, temps.
les gars, merci beaucoup. Merci. Kontaan nañ. Les gars. Tire. Alors, merci Petite attaque beaucoup. Merci, avec tout le monde de Las Palmas. Je pense que vous êtes chaud, hein? Vous n'êtes pas chaud là. Est-ce que vous êtes chaud? En tout cas, Est-ce que vous êtes chaud? Aston Fitness. Allez Khalil. Merci à tout le monde. Malin Bégué Khalil Koko, c'est un gars tellement cool quoi. Coach Barham, merci. Merci beaucoup. Vous êtes chaud? On va enchaîner avec. On va voir si c'est calé, DJ. Si c'est pas encore calé, on va enchaîner avec une autre team. Continuellement, il est là. DJ Capson. Oui. On va laisser le temps aux sportifs de se reposer un peu. On ne peut pas enchaîner comme ça le sport. Alors on va vous laisser. Non, il est pas Oui, maintenant. Il était des sportifs. DJ Capson. Cela vient d'arriver. Ok. C'est parce qu'ils viennent d'arriver qu'ils veulent enchaîner. Soyons raisonnables. Ok, vas-y. Vous voulez continuer, il est là. Continuez-moi. Je pense que le son est calé. C'est calé. On aura du rythme. Coach, vous allez juste nous donner quelques minutes. Il est bon de faire du sport, mais il est encore meilleur de savoir ce que ça fait. Venez, donc continuez-moi, il est déjà là. Donc allez monter sur scène, ok? Attendez un tout petit peu, il ne faut pas qu'il y ait confusion. C'est déjà calé. On va juste écouter des conseils d'un médecin, c'est dans le programme. Alors, s'il vous plaît, juste le temps d'écouter les conseils du docteur Thierno Djeyi. Alors, di am mbégte ak kontaante pour def vidéo bi waxtaan ak yéen voilà il y a beaucoup d'émotions day defal Modou ak équipe bi yëpp mu fitness la nga xam ne tey ñu am seen comité paralysé seen journée bi ñu kontaan bu bëri leen ci encore une fois di am pour waa semence yëpp gis naa yenn vidéo yi ça me fait beaucoup plaisir ñu déplacé wu ñëw suñu kër ñu ma leen di bari naay donc encore une fois man la semence la bu la marié la yoroo la sama dëkk la sama borom c'est honneur ci man ñëw tey di waxtaan ak yéen là je mets sama casquette professionnel de santé pour wax leen la mooy njëriñ def sport parce que journée bi moo organisé lépp ci wàllu sport la dafa nekk loo xam ne dafa ñëw parce que ma xam-xam ne am na lu jëm ci wàllu santé sport dafa am plusieurs vertus yoo xam ne muy def ci yaram ci njëkk mooy au niveau physique day def li ñuy wax renforcement musculaire renforcement cardiaque ak aussi yokk sa endurance. À côté de ça dafay permettre en fait ci côté santé bi daf ci agir li mu ci njëkk def mooy ça permet de lutter tout ce qui est de prévenir tout ce qui est les maladies chroniques bu ci njëkk mooy les maladies cardiovasculaires c'était aussi l'hypertension artérielle parce que xam nañu tey bu fekkee il est recommandé sax bu fekkee da nga def hypertension nga def sport bu bëri te kii di hypertension di risque de faire de l'AVC beneen bi mooy diabète bañ na ko ba nga xam ne tey bu fekkee da nga diabète yi ñuy njëkk recommandé ñun ñëpp presque mooy faire du sport et avoir une bonne hygiène de vie beneen bi mooy voilà donc sport dafay def day sàmm sa yaram di ko entraîner moo tax ñu ne la aussi sport day agir ci côté mentalité bi ce côté santé mentale bu ci nekk mooy di lutter le stress faut savoir que tey le meilleur moyen de prévenir le cancer mooy lutter contre le stress parce que xam nañu stress baaxul ci cancer beneen bi mooy risque de faire de l'anxiété boo def sport daal da ngay xam ne yow déjà da ngay récupérer bien et puis da ngay am un sommeil réparateur di nga noppalu bu baax et puis voilà et puis aussi dafay def li ñuy wax une meilleure cohésion sociale moo tax Modou événement bi ak li mu lancé nga xam ne chaque fois da ngeen a génnee ñëpp def sport ça permet de faire ce qu'on appelle une cohésion sociale da leen di gën di boole ngi gën di nekk d'ailleurs ça je xam nga dañ ne sport par contre il faut faire au minimum 3 fois par semaine voilà
waxuñu nag bu tey nga sport toog dans 4-5 jours nga génn da ngay sport d'ailleurs bu dañ ne la bu fekkee mënoo ko sax boo mënee chaque jour nga def au moins 30 minutes de marche mais de marche soutenue wax ñu ngay daaw moo tax je vous même recommande bu leen sama mbokku jigéen ñi laa sama série mën ngeen sax chaque jour ngeen génn à partir de telle heure ngeen sol seen jogging ngeen def tour la formation bi def ko 2-3 fois mais on parle de la marche soutenue wax ñu ngeen daaw donc marche boo xam ne koy marche soutenue ba nga ñax voilà c'est bénéfique pour sa yaram et day tax lutter contre le stress en institution ngeen wax ba leen jaajëfal encore une fois de vous dire prenez soin de vous et puis surtout ne pas oublier il faut toujours avoir une bonne hygiène de vie jaajëf ko ça. Hygiène de vie, ce sont là les recommandations du docteur Thierno Dièye que je vous demande d'applaudir encore une fois. C'est le parrain officiel de cet événement. Le docteur, il est pharmacien, il est praticien, il est en France et il nous suit en direct. Alors, sans plus tarder, chers sportifs, on va encore demander à notre coach de monter si c'est bien calé et de nous faire une autre démonstration. C'est bien cela, il ne faudrait pas qu'on y aille au feeling. Vous savez que les pays, nous faisons sport là, sport pour nous allier à santé, parce que nous avons une 5 batailles, nous avons des sports, nous avons direct, nous avons bien-être. Bien-être, l'ITI, am solo, nous avons direct, ñu may tëddiku yenn ci jàngoro yi docteur wax na ko lu ci mel ni diabète lu ci mel ni hypertension lu ci mel ni li nga xam ne dafay mel. pas tout ça. jàngoro bi ñuy wax siti ku nekk danaan siti kenn xamul lan la tey stress kenn mënul wax stress fii la situé wu kenn mënul wax lii mooy indi stress mais xam nañ ni tàggat yaram dina dindi stress kon nag dégg ngeen ay recommandations docteur Thierno Dièye ñu jaajëfal leen encore une fois si le coach est bien prêt. et que le son est calé on le laisse dérouler. Ok, ñu daal di Fatou Sarr bu baax a baax. Elle vient présenter le projet de l'événement. Ok, est-ce que xam ngeen fan la ñuy dem dañuy jógee fi ndax ñu dem ba King Pikona xam ngeen King Pikona le gars il n'a pas trop la taille il est comme ça est-ce que sutuma ko sax wala moom a sut mais en tout cas il est fort est-ce que pare ngeen pour accueillir l'ambianceur l'exceptionnel comme tout le monde est demandé ñu tàcc ko bu baax a baax gars yi aja Epson, le son n'est pas calé, alors coach, votre son. On avait demandé à chaque coach de s'approcher un peu du DJ. Oui. Alors coach, le son. Yes. Alors. Le son est bon. Yes. Gars, on est fatigué ou bien? En place. Allez, je peux tout Neymar à côté Ali. Côté Neymar, côté Bolivie, à côté Tafa. Nous t'attendons pour hein? Est-ce que vous êtes prêtes, les filles? Vous êtes prêtes? DJ, je pense que c'est bon. But I am
Il est exceptionnel, il est incontournable. C'est le papa de Wally Seck, le papa de Bamba Seck, le frère de Mapenda Seck, le frère de John Seck. Rest in peace. Avec grand English. Avec grand ok. jaajëf salaamaaleykum asalaamaaleykum waa Las Palmas fii nag moom fii laa dëkk ana waa Las Palmas tu vois donc ñun ñëpp li ñu fi dajale ku ne xam na ni xale bu yaram tegginam mën a jox nit cër moo waral ñun ñëpp di toog fi muy moo ñu di ko ñaanal comme ni ko madame le ministre waxee léegi rek sport c'est le meilleur médicament donc gis nga sportif yaa ngi nii man nag jigéen ñi laa ci gën a ragal jigéen ji karaté di bëggat yooyu moom man ñooñu mooy sama problème mais léegi dañu toll ci ku nekk war ngaa jàng système défensif c'est ça donc Las Palmas nag bi ma génnee droit de l'homme en 2003 ci laa dëkk si fii moo tax ñoom droit de l'homme kese lañu xam mais am na benn morceau bu bees taax boo xam ni tey laa ko daaj ci paquet ma woy ko sama doom Wally Seck moo bëgg nag bi mooy première fois ma di ko playback ngeen déglu ko te ngeen def ci ñaan ana sama boy yi ñoom manga ana boy DJ avance pour ne pas perdre de temps.
cinéma, Dix. Yo, Sasi, Assalamualaikum warahmatullah. Aleykum salaam. Waa yéen ñëpp ñu leen nuyu di leen ziar bu baax a baax a baax. Donc jusque ni suñu frère suñu ami mooy moo fi des donc moo ñu invité woon tey pour ñëw def prestation. Donc boo xoolee CNFC Guédiawaye nekk na club boo xamante ni au niveau international bi nga xam. club boo xamante ni jusque ni boo xoolee lii si petite catégorie bi senior yi junior yi donc de là bien vrai que dafa sori na trop mais képp nga xamante ni bëgg na yóbbu sa bopp CNFC Guédiawaye rek maa ngi fii tuub ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax. mais baax na nga wax yan discipline ngeen di def foofu. waaw karaté la ñuy def nag karaté shotokan. karaté ngeen di def. waaw shotokan mooy comme ni ngeen def léegi nii. moom la ñu def sànq. merci beaucoup di ko jaajëfal ngeen tàcc ko. mu doonoon Maître Laye Ndiaye ak ay éléments woom ñu def fii de très belles prestations kon nag ñu ngi leen di jaajëfal. Et yaakaar naa ceci met un terme à cet événement grandiose qui nous a réunis ce soir avant ngeen di dem nag ki nga xam ne moo initié bés bi sàkk nañ ci moom mu yegg fii ci podium bi coach Mo mais aussi toute l'équipe de Mo Fitness Club maa ngi leen di seen benn maa ngi leen di ñaan ngeen ñëw yegg ci podium bi pour la photo de famille parce que tey jii sonn ngeen yàlla bu seen coono réer yàlla nañuy wéy di ànd ensemble yàlla nañuy ànd ak coach Mo ba li nga xam ne moom lañ fi jóg ci ay mbëbët ñu am ko parce que suñu bëgg-bëgg ñun ñëpp moo di jógee fii ñuy entraîner à l'air libre am salle bu mucc ayib boo xam ne dafay dëppoo ak tout ce qu'il y a comme disons tout ce qu'il y a comme équipement et tout ce qu'il y a comme matériel ñu daal di am jumtuwaay yu mucc ayib yoo xam ne dinañ ci mën a tàggatu déjà li ñu am fii bu ñu ko mënee préserver de telle sorte que du yàqu mu yaakaar naa ne message bi yegg na fa mu war a yegg kon nag juste le temps waa Mo Fitness Club yi initié li nga xam ne moo di rek la fitness show daal di yéeg ci podium bi Kader maa ngi lay seen en face de moi ngay bañ a feeñ Kader le grand technicien damaa bëgg nga ñëw fii Kader ñëw léegi ci podium bi oh Kader damay ñëw
Bader daw na kon nag yaakaar naa ni voilà du lii rek mooy équipe bu Mo Fitness Club waaye ñi fi nekk as néew ñu daal di ànd ak ñoom def la photo de famille mais bien avant cela ki nga xam ne nag moo tax ñu dajaloo fi ñun ñëpp tey jii dañu ko bëgg a jox kàddu gi mu daal di nag wax lan mooy ressentiment par rapport ak programme bu am solo bi ñu fi déroulé kon nag coach Mo kàddu gaa ñu noonu. asalaamaaleykum waa Spalmas di wax alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin alhamdulilahi rabbil alamin vraiment kontaan naa ci wuy si bi ngeen ma wuy si di gërëm samay ñaari waajur bu baax a baax gis naa ñaan yi ñëw na di gërëm population Las Palmas bi yëpp gis naa seen taxawaay vraiment comme ni ko gars yi waxee rek commencement bi la ñuy rek mais li ci kanam rawul bët li ñuy sàkk mooy seen ñaan ba li ñu sumb nii ñu koy def ay édition parce que am naa yéene def benn affaire Las Palmas di début bi la rek mais yeneen projet yaa ngi suñu kanam di ñaan waa Las Palmas yëpp ni ngeen ñëw adhéré ci Mo Fitness mais ñëw defar seen yaram parce que tey géej sori nañu man idée boobu laa am dama ne géej sori nañu pourquoi pas mënuma créer fii benn activité boo xam ne tey ñuy teel a wàcc wala ñuy guddee wàcc ñi dem ba géej di tayal pourquoi pas ñu ñëw fii am nañ benn suñu benn espace boo xam ne ñu ko fiy defee waaw espace bi yéen nañ koy defee voilà di si woo ñëpp voilà sport dafa doon loo xam ne sport bu complet la fitness sport bu complet la dina tax say réflexe dafay gaaw yenn sonn yi doo ko am parce que dafa cardio la parce que tey maladie yi bëri na tension yeeg diabète yi obésité yi bëri na te léegi lii rek moo leen si mën a génnee ngeen ñëw defar seen yaram ba tax na ñun suñu slogan kaay defar sa yaram la maa ngi ciy woo waa population Las Palmas yëpp kontaan naa ci yéen trop di gërëm nag du ma jóge fii te du ma gërëm ñi ma jàppale foo ma gërëm leen ci mel ni waa Mo Fitness laay njëkkee waa Mo Fitness Club. tàccu leen seen bopp Mo Fitness Club. waaw parce que lii nii yëpp tey ñoom la ah ñii yëpp tey ñoom la lu tey su affaire bi réussir ñoom la parce que tey ay jigéen laa yor di ma booster su ma ñëwee lu ma xam wax leen ko mënoon nañ nekk fii tey reculer bàyyi ma si kanam mais dañu ñëw ne ma yow yaay di si kanam ñu topp sa ginnaaw loo def rek ñu jàppale la si ba tax na ñu maa ngi leen di sant bu baax a baax aw ma seen fay yàlla mi yor seen fay yàlla na leen yàlla fay. amiin. waaw léegi boobu ma jógee foofu nag maay gërëm tamit waa famille Lo faaw ma gërëm leen parce que tey ba ma tàmbalee lii tey ñoom seen kër ñoo may jox courant ba tey xew bi tey foofu lañ ko defee ñoom ñoo ma gën a encouragé ñoo gën a tax sama tante ma gën ko dëgëral yenn saa yi da ngay dem sax bay xalaat yenn yi sax wala mais su ma leen xalaatee rek man dama naan loolu lii waruma teelu ginnaaw ba tax na ñoom tamit maa leen di gërëm bu baax a baax yàlla yor seen fay yàlla leen yàlla fay di gërëm pare bi Thierno Dieye maa ngi koy gërëm bu baax a baax parce que jàpp na si bés bu baax waaw Thierno Dieye maa lay gërëm bu baax a baax ne leen lii commencement bi rek mais incha allah dinañ def lu gën a yaatu lii di gërëm tamit sama sponsor yi Comment Training sama doomu ndey maa ngi lay gërëm bu baax day bañ na ko tudd turam mais gërëm naa la bu baax a baax. Alioune Badara Faye. maa lay gërëm bu baax grand. ñu ngi lay jaajëfal. waaw yàlla mi yor fay yàlla la yàlla fay di gërëm Futur Pro sama rakk Modou Ndiaye Alioune Badara Ndiaye monsieur Ndiaye maa ngi di gërëm yëpp sama ami enfance yëpp ñu ma foowalandoo gis naa seen taxawaay vraiment je suis très content gis naa taxawaay bi gën ngeen ma yokk fit dinaa gën a dem ci kanam ñu bokk ko ñun ñëpp waaw ma jógee foofu nag bon defe naa Fatou naa la bàyyi nga gërëm ñenn ñi parce que xel day Fatou vraiment kontaan naa daal am ma sax lu ma war a wax parce que kontaan naa. ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax coach Mbaye tey maa ngi koy gërëm bu baax MB Fit sama team MB Fit maa leen di gërëm bu baax tey li ma mel ni tey ñoom la waaw li ma mel ni tey ak grâce à MB Fit ak coach Mbaye ñu ngi waajal nag Gorée
Gorée gars yi bu leen ko fàttee ñu ngi dem Gorée samedi bii la ñuy dem incha allah rabi ne ko ñëpp teewee po team Mo Fitness ñoom ñëpp ñu ngi ci biir ticket yi disponible na gars yi ñu ngi koy jaay 10 000 francs la waaw mu ñoo lay res transport aller retour ñoo lay res sa lekk yendu la ku ci am sa famille ticket yi disponible la nga ñëw ñu dem déggee vacances sport santé culture yëpp dina fa nekk incha allah maa ngi ciy woo ñëpp salaamaaleykum wa rahmatullah. jaajëfal ko bu baax a baax coach Mo wax nga loolu solo ndax nag MBF Fit foofu la formé woo ñuy fàttali rek ni coach Mo laata muy doon coach footballeur la woon c'est un footballeur reconverti en coach dafa nag dem jàngi li nga xam ne moom la appliqué tey ci podium bi ngeen gis ko kon nag ñu ngi leen di ñaan ngeen applaudir ko encore une fois. ñu tàcc ko bu baax a baax. yóbbante nag àq la. Serigne Ndiaye PDG Khelcom automobile maa ngi lay siyaar mon frère. yóbbante àq la coach moo ma yóbbante ci ñi nga xam ne ñoom la ñu ndayale wala ñu bàyyee leen bis bi. bés bi ñi ñu ko ndayalee. bis bi nag. moom li nga xam ne moo ca jiitu. bàyyi dara moo di le docteur Thierno Dieye di doomu HLM National. docteur Thierno Dieye ñu tàcc ko bu baax a baax. depuis la France. depuis la France. jabootam. ak kan ki nga xam ne mooy frère am di Arona Dieye. ak Arona Dieye. ñëw nañ teewee bés bi. keneen ki nga xam ne du ko bàyyi ginnaaw. mu di kan. mooy le docteur Boubacar Ba. le docteur Boubacar Ba. léegi nii moo daal dina koy wax mu di famille Lo kenn ci ay doomam. la famille Lo. madame ñu ngi lay jaajëfal kenn demul nga def ndax wane nga ni Mo Fitness Club nga bokk daal di nga amal taxawaay bu am solo merci beaucoup. keneen ku ñuy remercier. mu di kan. moo di nag ki fi jóge léegi di mairesse di madame la mairesse Khadija Mahécor Diouf ñu tàcc ko bu baax a baax. teew na fii ci wàllu kilifa daal di wane li nga xam ne nag moo di pas-pasam taxawaayam ci commune am ñu ngi koy rafetlu di ko jaajëfal ba tey ci wàllu jaajëfal yi madame la mairesse wax na ko sànq benn doomu Las Palmas doon koo xam ne itam taxawaayam fii doon na lu am solo mu di Pape Maniémé Tall mon grand je te salue ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax daal di jaajëfal itam ñi nga xam ne nag ñoo ci jàpp ci wàllu sponsor ba tey Kamay Crédit wax na ko léegi kenn demul mu des Aline Badara Fall ñu ngi lay jaajëfal du fond du cœur. maa ngi gis benn baax dafa mel ni ci sponsor yi lañ bokk ñoom Las Palmas lañ nekk fii nii di def ay événements yi doy waar. muy les Futurs Pro. ñu tàcc seen bopp les Futurs Pro. je pense que am na ñu nekk fii ñu ci bokk. bien sûr les Futurs Pro ana ngeen. dañuy jaajëfal aussi. wala leen seen bopp. ñoo di Madel et MJ ñoom it ci sponsor yi la ñu bokk. ok am nañu taxawaay bu am solo ci li nga xam ne moo di événement bi. ku lim juum. Fatou Sarr yóbbante ak la certes dama waxoon lim waaye fii laa koy yemalee ndax nag liste bi elle est tellement longue. Mango kon nag Mo Fitness Club bu ngeen amee kenn ku mën a ñëw yor seen kaddu. ok dañuy jox grand bi. kon nag Mansour Sarr le grand Mansour. asalaamaaleykum. bon maa ngi ziar bu nekk si turam ak santam di remercier vraiment ñi nga xam ne ñoo ko def bés bi di remercier également sponsor yi bon man nag dama bëgg gërëm Modou à part Modou aussi damay gërëm mooy ñi nga xam ne ñoo nekk ci Mo Fitness wax nag ñu mais ma jéem waaw donc dinaa jéem man ci lenn rek laa bëgg remercier moom mooy dafa créer beneen famille biir Las Palmas vraiment parce que ñii ñëpp sœurs yeeg frères yi nekk fii ñoom ñëpp xam naa leen depuis 90 maa ngi dëkk golf donc ñoom ñëpp xam naa leen ñoom maa doon fi ñoo fi nekkandoo mais li ci ëpp ça va la ñu fekkoon mais grâce à Mo Fitness tey vraiment chaque jour dañuy yàkkante 19h30 jot ko daje vraiment ba yàlla def ñu mën a taxawal bés bu mel nii donc moo ñu lay gërëm di la gën a encouragé di la wax ne ñun ñoo ngi sa ginnaaw incha allah. jërëjëf Mansour Sarr ñu ngi jaajëfal keneen itam. merci Mansour. Mo Fitness Club mu di kàddu gi jigéen ñi soxla jigéen il faut jigéen ñoo taxaw. lépp luñ fi naan ci ndox moom moo ko jagleel Mo Fitness Club Kati Albaton grand merci à toi. mais Fatou il faut jigéen ñëw góor moo ñëw sant il faut jigéen ñëw. waaw mais Kati. kañ ngeen tànn ku ngeen tànn. Kati ñëwal ñëpp. Mounas Kiaye.
Cathy viens nous parler. Cathy, déjà, un grand merci. Moi, je viens de faire ta connaissance alors que c'est pas normal. Je fais partie de mon fitness club. Je fais partie des, disons, premiers adhérents, mais mon travail ne me permet pas d'être assidu. Alors, Cathy, ça fait plaisir de faire ta connaissance. Grand merci, merci de la part de toute l'équipe. Merci à toute l'équipe. C'est un plaisir de faire le sport avec eux. Ils sont super sympas. J'invite tout le monde à adhérer à notre super club. Merci beaucoup et félicitations à tout le monde. Voilà, alors merci beaucoup à Cathy. Grand merci DJ Capson. Oui, Fatou. Non, dama kontaan ci yow tey. Sant Yàlla bu baax. Merci. Merci à vous. Baila. Ñu ngi leen di Avec sa team. Come on.
vous êtes là. Good job, merci beaucoup, team. Vous êtes chaud quoi? Tire. Quoi tout ça, tu disais? Le micro de Fatou. Alors, merci. Merci beaucoup à l'équipe qui vient de passer tout à l'heure avec sa belle prestation. On va poursuivre le programme avec, bien sûr, un peu de détente, ce que vous refusez d'entendre. Alors, sans plus tarder, nous allons laisser la place à du divertissement, n'est-ce pas? C'est quelque... D'accord, alors merci beaucoup. On va marquer une petite pause par rapport aux activités sportives et céder la place à un peu de divertissement, du rap plus précisément, avec bien sûr le groupe de Black Day. C'est bien cela. Ok, dafa am ay boy ndaw lañu bi ñu commencé rap yàggul mais seen premier track bi ñu def studio man ba ma ko dégloo dañ ma impressionné quoi. dama ne boy est-ce que ñoom ñoo joué lii di shout out di big up my boy Demba et Papi Dino avec la team. Donc sans plus tarder nous allons enchaîner avec des gosses. Ils sont talentueux, ils sont forts. Le gars il a des locks avec de la teinture. Donc Black Gang est demandé. Donc Black Gang. Amigo, c'est lui pas. Amigo, c'est lui pas. Hey, my boy. Hey, wow, one person la red dot dem def di ko. Wow, passé ca ba ca boy bés ñu ñoy ba. Hey, jël di kel dal dugal suñu ma dox. Wow, ma dox. Ah, hey, rap ak benn fii da ngay rap ne ko ci no on top fii da ngay jori bari ma ne dino am no fii ba mel ka tam bi ñu la vidéo il faut. Dala bu échoué, ñu bani di lolo la ba da xam. Jopal da ndox fi yi bi neex. Leen seen dal seen papa ñëw na fa leen seen nom papa dañ ko def ba. Wala my boy so boss. Hey, money go ba. Gis sa pen, su ma doon ba pen doucement. Wow, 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 wow. Efego, ça muy ba. Di gën leen dox. Efego, ça muy ba. No may try ba ya. Du way ci lay gata. Bok ma seen douce ci jël ko ci ay ko sen bay. Do sen de. Ba. Ya. Hey. Yassine Mal.